like this, y'all. But Magnum 44 is in the building. Yeah, my name is Magnum 44. Coming from Sukuraat, squad right here with my nigga CLD. We keep on representing that shit. You know what I'm saying? Squad B, peace and love. You know what I'm saying? This is a short road come up. We got to the way. Bon, you believe in the concept of you are. Super the mini work. You like it, niggas you are having it in your yard. I'm from the hip hop, always, you know what I'm saying? For Jeff, for the same unite, first is, you know what I'm saying? For the local job and door, I'm Ben Lebrun. I'm a political Ben Afeko, and that would be the comment. The auto, this is bon. BFC, the DM, when you mean Ben Afeko, nice. The big Ben concept, we're gonna know this. Come on, take it out to our book, you know what I'm saying? I'm playing, you know. Je suis un peu plus de temps. Composé squad mais 4 de nous quoi mais y a le défi de bon nous avons mis bon nous continuons Yeah, nigga CLD, always we work together, you know what I'm saying? And you keep on doing that for Sukuraat squad, really. And we never forget the fight. You know, you hear when you dive. Yeah, you're Benny Fidef, you love hip hop, you know, you're for real. You know what I'm saying? I want to niggas, you know, you don't want to be able to do it. Ambition, I want to get over it. I'm going to go to the club, I'm going to go to the club. Donc, I'm going to go to the club, I'm going to go to the club, I'm clash, I'm going to walk from the squad, the Tasna, I'm going to go to the club, and you don't give a fuck. You know, you don't know me. Xamba li jogé suñu xol ni koy jox askan bi nga xamni ñoko yélo quoi ñu gëm xamba real niggas yi bon day yag rek mais ñu bëri ñu gis ni jobbi dina fa ni quoi parce que job moy fa naam sen that's why xamba any day bon ñu ngi lay suñu bop jobbi ambition squad bi moy ñun tay ni ñu jëma au moins ça tek ben album ci marché bi ni quoi nakul sax album bi parce que mom moy joxé suñu expérience de vie C'est une expérience pour que nous devons love hip hop, pour que nous concrétiser, c'est un devoir de nous. Même beaucoup de gars qui m'ont dit ça, même pour nous, one niggas ou two niggas, nous devons work et dive, c'est ce que nous devons faire. Nous devons faire ce hip hop, c'est ce que nous devons faire. C'est quoi, nous devons faire, nous devons faire, nous devons travailler ensemble, nous devons ensemble, en même temps, nous devons travailler en solo. Muy nigga CLD, muy nigga Khor, muy whatever benen niggas bo xamni santu na affaire bi ci mom ñuko don invité quoi that's why ñu fi at underground record any day we CLD ñu jëm matal waari donc bon ci contexte buñ don tek son bi nonu quoi li keul crash parce que dafa amone ay temps yo xamni ñu bëri dañ ñoon ñoon ni clash bon ñu xol ci ñun di copier di tek ay bagage quoi mais ñun bon dañu nek fini pour hip hop parce que ñu bëri dañu ñewon ba ci ñom tégal leen ni waru hip hop bi ni la fi démé ñu squad bi moy ambition fa ba ñom gisu ñu lool rek ñom ñu don tok di clash après non xam nga that's why ñu bindul la mo bu ndaw rek mo tuddu musical clash musical clash ñu ëmb moy bon ñoo dem ba tollu ben instant bo xamni hip hop bi nekkul ay wax yu bari quoi nekkul ay tout fini ay nit fini nekkul kuy wala après non ndaw maximum respect everybody ñoo xamni ñepp fi nekk ci corner bi ñu job ci ñu lolu lañu sentu quoi gëro bi tay ñi muy ciaré whatever rapport bi fi nekk ku gëné sa album ñu ñëw xam nga def ci lu ci war quoi gënd album bi xam nga def ci bu dé yalla def na comme ñu luñ doon tek quoi lolu ba tay ambition bobu non mënul nekk quoi té ñaari niggé ci ñom am nañ ambition bi dañ koy faaj bi bañuy dive ambition bi moy lan comme quoi squad mom dafa ciuk pour voir ñu xaar ñu kenn ci comprendre nga ñun lepp lu ñu war rek ci yoonu hip hop bi ñu koy def quoi xam nga et puis bon contexte yi ñu wuté parce que flou bu nekk ñu ngi gisé quoi mais ñun la gestion dañ ko defoon xam nga benn track la woon rek dëkk juste tontu nit ñi ni ñun on est là comprendre nga on est là et on crie haut et fort xam nga ñu mësa bayyi faaj bi
dañuy nek sukkandiku ci war bi any day parce que am na ciel di tek fofu non am li ma tek ci lyrical class bi comme su maintenant ni xam ba bon tek ci li may tek benen brand la lay jox fomo fek dina la fuck my fuckers my fuckers ya better shout out my name xgtn. Yeah, you know what I'm saying? Faut que nous introduisions Bob. Je veux négocier. Je suis plus ambitieux que jamais. Et demain, man, whatever. I'm like a gangster. I born in this ghetto. Man, I'm not life. Je veux mon BMD, but I'm doing hip hop. We know the level. Come on. Pour négocier, on a mis d'ailleurs quand même un bon niveau de hip hop. Juste pour rappeler une fois, bientôt, come on, puisque 2012, come on, expérience, we am to hip hop. Déjà, je suis en 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Mais quand je suis en train de faire 10 ans de carrière, je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Je suis en train de faire 10 ans de carrière. Do mungi ni do nangam wala ay leneen ñun ñu leen jiddu fop just slow and damn squat out of hip hop tempo ci nek ci sen day ñu sagalen ñu leneen lu do rap mo ci ñu life dañ koy tek yu ci don ay ngandi deug real warrior ci bepp badal dañ koy def fop du ñu nek yeen bitch ya gi ngeen don ay real bullshit ci brand te leen yi rap ñu parti leen should be flow, but it's a brand, the brand shit. We don't let give bitch shit, bitch shit Hitler. Two niggas from the hood, yo in the Philly, from the hood, yo hard new finger, that is a figure, king of figures, from the hood, we don't do rap, from the hood, they will rap, from the hood, I'm a fan, I'm a fan, I'm a fan, like this.